ci alquran yàlla dalay digal ci ay aay yu bari te ni bul topp iblis ndax moom du ko baax te fam lay jëmee du fu baax. tey nag dalay wax ëllëg yowmal xiyaam su lépp taxawee ñii dem aljana dem ñii dem safara dem waa safara naka la ñuy tuddee iblis te iblis dina fa def benn discours boobu nag la yàlla di nettali pour yow nga mun a jël sa garde bañ a topp iblis. ñu dellu fële ca suratu Ibrahim aaya 22 yàlla ni wa qaala shaytaanu lammaa qudiya al amru seytaane day ginnaaw biñ dogalee mbir yi ba yowmal xiyaam taxawee ñay dem aljana dem ñay dem safara dem mu daal di jël micro bi nag daal di fas yéene def discours ñëpp di ko déglu mu ni leen inna allaha waadakum waadal xaq dëgg-dëgg yàlla moo leen diggoon ni bis bii dina ñëw mi bis yowmal xiyaam te bis boobu dëgg la tey am na waaye nag wa waadtukum man tamit diggoon naa leen bi ñuy nekk àdduna te nii lii ay naxaate la ay caaxaan la yàlla du dekkal kenn aljana amul safara amul nga toppoon ma waaye nag fa axlaftukum comme ni ngeen ko gisee war naa leen ndax li ma leen doon wax ak li am tey du benn loolu yëpp dëgg la man iblis maa ko def waaye nag wa maa kaana li alaykum min sultaanin illa an daawtukum man de forcé wu ma woon kenn ci yéen bi ñuy nekk àdduna li ma def daal mooy woote naa te bi ma wootee fastajabtum lii wuy si ngeen ma ndax fañ daan defee lu baax wala ñu ko fay waxee kenn du fa teew waaye fañ daan defee lu bon da leen daan jaral ngeen fay seen xaalis dagg ay billets sonn ci lool te amu leen ci yàlla comme nag yéen a def loolu falaa taluumuunii bu leen ma yedd di ma xas naan ma yow lépp ak yow la lii yëpp yaa ko fi indi waaye nag waluumu anfusakum yéen kay yéen a war a xas seen bopp ndax dama leen woo rek ngeen wuy si ma saxalu ma leen woon tàngal jox ma leen woon xaalis pour ngeen topp ma waaye dama woote woon rek kon man awma ci benn responsabilité subhanallah. ma ngay continuer di wax moom seytaane ba tey mu ni ma ana bi musrixakum tey jii de ni ngeen ko gisee mënuma leen dimbale waaye nag oma antum bi musrixi yéen tamit mënu leen ma dimbale kenn mënul dimbale kenn nañu toog rek ñun ñëpp yàlla mbugal ñu waaye li ci gën a bon mooy dana leen inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl seen bokkaale yooyu ngeen daan def na ngeen ma ci génnee ba mu set wecc sama yoon nekku si te pourtant xam nañ ñi xel yëpp moo leen di jaxase xel yëpp moo leen di jax-jaxal pour ñu bañ a topp yàlla waaye topp ko moom iblis ëllëg yawmal xiyaam waa safara jàkkaarloog moom mu naan leen inni ashraktu bi ma kafartumuni min qabl sunu borom nag daal di daanelee aaya bi ne inna zaalimiina tooñkat yooyu nga xam ne ñoo toppoon iblis ñoom day lahum adaabun alimun bugal bu metti mu ngi leen di xaar te yàlla nañu si yàlla musal gaa yi yàlla nañu yàlla musal ci iblis ak ay pexeem képp ku ma partageal vidéo bi yàlla na yàlla defal la jàmm dooli la sutura may la fan bu gudd wér gi yaram ak wërsëg bu yaatoo yaatu incha allah yéen ñi bëgg am plus de tafsir mun ngeen cliquer ci profil bi ngeen bës ci lien bi mu yóbbu leen ci chaîne YouTube bi ngeen am tafsir yoo fa jot a def yëpp incha allah izan kun fi salam